su fekkee nag canal bi abonné nga ba pare vidéo yi ñuy def dee ko partager ci réseaux sociaux yi pour ñeneen mën si jot di si jëriñ fekkee nag yaa ngi may seetaan te abonné ko c'est très simple da ngay dem ci suufu vidéo boo demee suuf vidéo bi am na bouton bu xonk bu fa nekk bu ñu bind s'abonner moom ngay cliquer soo paree am na cloche buy feeñ nga cliquer cloche bi ñetti cloche génn nga cliquer bi ci kaw muy cloche notification su fekkee xamoo nu ñu koy defee nga xool nii la teg waa ngay def da ngay cloche ngay cliquer ci abonné soo paree dem cliquer ci cloche notification bi limahil basiril na kulli mar'i madima ladabi wal hilmi wasayin limahil basiril na kulli mar'i مديم الآداب والحلم والسعي خلافي علي دين مد لسيد هدانا بقرآن حكيم من الوحي داني إلى مد النبي سيد بسري وبالأكبر رضوان ما بسري وهي جرى للذي فر البرايا له بي من الغير محبودا لدى الأخس والجري هداني أمان من بلاء وفتنة كفيت استغاث الجوع والفخر والهري حسام مدد المنتقى قاد لي به وداد وسف رافق أنفه الدري كريم متى تمدح يمدحك ربه وفي مدي باره سكا مع الغيم محمد المختار سادي لمالكي عليه صلاة وسلام من العين رسول كريم من كريم مكرم su fekkee nag canal bi abonné nga ba pare vidéo yi ñuy def dee ko partager ci réseaux sociaux yi pour ñeneen mën si jot di si jëriñ fekkee nag yaa ngi may seetaan te abonné ko c'est très simple da ngay dem ci suufu vidéo boo demee suuf vidéo bi am na bouton bu xonk bu fa nekk bu ñu bind s'abonner moom ngay cliquer soo paree am na cloche buy feeñ nga cliquer cloche bi ñetti cloche génn nga cliquer bi ci kaw muy cloche notification